jërëjëf monsieur le ministre jërëjëf kon kàddu yi lépp rafet na dañuy jox kàddu gi rek jëwriñu Serigne Touba ji nga xam ni mooy jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mu wax ak taalibe yi ni mu ko daan defee at mu jot bu noppee rek insha allahu rabbi ñu daal di jàll ci programme yi monsieur le ministre ñëpp kontaan nañ kàddu yi lépp rafet na yàlla na yàlla guddal sa fan kon ñu déglu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay sa ñàkk saa katabtu kulli faaraxa san ba shirka wa xablu sra rabbi لسي بمتاتك كتبت كل فارخ سنبا وشركا وخلف سرى ربي لسي بمتاتك كلامي ونيتي وفنلي توجهت إلى من كفاني شقاء وضر وشقاء كفاني حفيظ مانع دمتلنا ولخانه أحبابا بهم كتبت وخزدي شكرا بخاتبا لمن حبه أنك الكليسة كرمت وخلق يا أخي المرسلين عليك صلاة تبها اخذ المساء كفرانا وسلام عليك السلام عرف يسرب كربي يا مفتاح هون جنتا دخلنا دا شخصات ودخلنا كسوتا كما تنتا لهم داخل ومن كم يخلص يا خير من فق يا خير من فق يا خير من فق كسف قلبي وكل حميته يخلص من فق مرتكن نسقا كوسقا تفكرني يا شاب شارد والخطة فايدة هذا بحر والفلقاء كتاب كديني ومونسي هداني بالعادي ونفسي بسكا كتاب كريم من كريم مكرم كفيته بهداء وسم لمولا حمدي ونعمان والخير فايدة وجاب بحر والوبلاء له الحمد والشكر مثل أنت له هو الواحد المغني لكثر القلاء لا شكر مني بعد العاتبا لمن دونه لخالح لك سبخ وتخديم يا زيد الواحد الخاري رب الورى جل لك العلم والأحمال والخير كله عليك صلاة أحياء من الأصلاء لك الفضل يا مطهر لك الفضل يا مطهر لك الفضل يا مطهر يا سيد الورى لك الفضل يا مطهر يا سيد الورى عليك سلام الله يا من بحسن لأنت إمام مسلم خدعناه رأيك في الإسراء والكل خزل لبس شعاب المجد والفضل والفقه من الأخلاق مع عزل الخلق سبحان ربك رب العزة هم يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jërëjëf sëñ Akassa waaw da doon dugal jëwriñ Alaaji Mbàkke yu rek waaye jàngagul kon na mbooloo mépp toog déglu ñu jox jëwriñu Serigne Touba ji mu wax ak taalibe yi bismillah jigéen ñi ndeys salaamaaleykum waaw dafa mel ni dey sëñ Akassa dafa mel ni dey mbokk taalibe yi bëgguñu woon nga noppi waaye nag na seen xel dal ñu nag moom fii rek bay julli àjjuma bu neexee yàlla
kon mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci weer wu tedd wi di ñaan ngeen jéggal ñu di jéggal ñépp di leen jox ab siyaara akub nuyoo ak ñaanuk sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñu ñaan yàlla mi boroom kàttan sama boroom yàggal ko fi wéral ko yal na yàlla yokk fanam wi yal na ci yàlla def kéemaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér bala mu bëgg a liggéey mu liggéey ko te ñu ànd kook moom ne ñépp ñaan loolu ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa yal na ko fi sama boroom yàggal te wéral ko ku mbégum Sëriñ Tuubaa di sa mbég war nga ko ñaan ndax day kilifa gu mat kilifa goo xam ni ñun ñi nga xam ni moo ñu yilif sagu nañu ci moom lool ndax réew mii mu ne neewul maa leen yilif de waaye ku ne bëgg nga Cheikh Mouhamadul Muntaxa doon sa kilifa loola nag li ko ko may mooy du woote jëm ci boppam lu dimbali jaam yi dimbali réew mi ci lay dox suba ci lay dox guddi ku mel noonu nag ku yàlla dimbali muy sa kilifa war ngaa toll foo toll di ko ñaanal yaaye yàlla yàggal ko wéral ko fi di sant bu baax mbooleem taalibe yépp ak jullit yi di leen ndokkeel ci weeru tedd wi weer wi nga xam ni moo gën ci weer yi ci biir weer wi am guddi gii ñuy màggal ñu koy wax laylatul xadar te mu gën ci guddi yi guddi goo xam ni wecc na junniy weer daanaka ëpp dunduk doomu aadama ñu ci bari junniy weer jàpp juróom ñett fukki at ak lu topp ñu ni guddi gi moo gën juróom ñett fukki at yoo jaamu yàlla te yàlla nungu ko ndax mooy guddik dogal yi ci la yàlla wàcce téere bii nga xam ni lim ñu sant ak lim ñu tere lépp ci la ko def mu baaxee ñu ko ñun xeetug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu yàlla dimbalee ci mbaaxam ñu fekke ko woor koor gi ba ñu ni tey la laylatul qadar ak ngëneelu koor ni mu toll ak li mu ëmb ci wiiw bu ñu yàlla dimbalee ñu woor ko tey ñaan yàlla yàlla nungul ñu ko ba ñu tey jii la laylatul qadar war nañoo lu ñu santoon yàlla ñu yokk ko ndax barkeb laylatul xadar xajul ci dara dafa am góor gu baax gu yàlla baaxe bokk ci nitu yàlla yi am ay doomam woo leen ni leen ku ci nekk na nga wax tey li nga gën a bëgg sama borom dina la ko defal ba ma woowee doom ya ku ne di wax la mu gën a bëgg digganteem ak yàlla ñii di wax la ñu gën a bëgg ci seen àddina
mu woo caat mi mu gën a bëgg laaj ko ni ko yow loo bëgg mu ni ko dama bëggoon yàlla may ma darajay laylatul xadar barkeb laylatul xadar baay bi ni ko te nga ñaan leneen mu ni ko mel na ni de loolu rekk ay sama yitte te mu bëggoon ko ci xolam mu baamtuwaat ko ni ko diw mu ni ko ñaanal leneen mu xamal ko ni ko lii rekk la bëgg lu dul liis amu ci soxla mu jaaxle dem ca way jur wu jigéen bi wax ko mu woo doom ji ni ko kat sa way jur nee na dalaa bëgg ba gëmewu la te mu bëgg nga ñaan leneen lu dul li nga ñaan mu ni ko boo demee ni ko lii rekk laa bëgg mu ni yaay ji yàlla may na ko kon waajal ko day dem barkeb laylatul xadar xajul ci nit yàlla nañ ko yàlla defal sëriñ bi nga xam ne mooy suñu yaakaar muy cheikhul xadim xadimu rasul nodd gi